saa su génnee guddi ci télé bi suñu xale kër yi duñu teel a nelaw dañuy jooy rek. président lamb yéen lamb kan lañ fi président ku ñu siiw nel kii la. man déglu ko si Fadam. non Fadam déglu naa ko mais dama koy déglu ay ree di ma jàpp quoi ay ree daf may jàpp quoi et puis Fadam xanaa xam bu ñu nekkoon ci réew mi sérieux Fadam balaa génn ci télé bi dañ koy xoolaat de. ndax de man def naa benn constat quoi xaw ma nag yéen a ngi koy seetlu ci seen kër. man Fadam saa su génnee guddi ci télé bi suñu xale kër yi duñu teel a nelaw dañuy jooy rek xam dañuy tiit guddi yuuxu naan mi ngi ñëw nangam naan kankurang beeg man de du ma man ni Fadam la Fadam ngeen di jeneer c'est que problème bi man li ma bëgg a xam mooy. man bi mu taxawee di wax Birame Souleye Diop man moom laay gis quoi maanaam li muy xasee Birame Souleye Diop ci moom la ne. parce que Birame Souleye lu gàtt inspecteur d'impôt la woon lu gàtt redressé na ay entreprise ou bien ay banque wala dara jël ay milliards wala ay millions dugal ko ci keesu état kon kay jëriñ na dara réew mi xam nga loolu mooy problème bi léegi yow Birame Souleye moomu boo taxawee di ko demander yow lan nga jëriñ réew mi te kii ba mu paree jàngam ba léegi di servir réew mi di liggéey impôt di jël ay millions wala moom xamul impôt lan lay jëriñ si réew mi. xam nga est-ce que xam na ko. waaw xëy na nag dafa am ñoo xamante ni moom xamul dara ci réew mi quoi Fadam moom xamul dara ab moomin la moom na poosam di fees nay wax kanamam gi nangam doo comprendre quoi léegi moom loolu muy wax moom lañ ko war a wax moom dans la norme bu fekkente ni làmb dafa doon sport bu ñu organiser moom waru ci wax. xëy na nag làmb moo yomb analyser dama ne la papa fii xale yi am 10 ans sax boo leen woowoon ñu pronostiqué na làmb. Sénégalais bu juddu boo ko dawee song mu dóor la mbootum deuxième pied wala mu caxabal la mbër mu song di nga dégg xale bu ndaw ne waaye da ko waroon a fàq da ko waroon a wéyale wala da ko waroon a nooju Sénégalais yëpp mën a analyser làmb barke Nabil Moustapha buñ ma tegoon ci plateau teg fa Fadam ma analyser lu dul dañ maa ko gën a xam làmb téeméeri junni yoon wala gënuma ko xam bu dee gàllaaj maa ko gën a xam gàllaaj gënuma koo xam bu dee victoire maa ko ëpp victoire. loolu moom leer na ma Fadam moom xaw ma victoire am te man moom wax dëgg yàlla moom am naa ay victoire moom man mii gën a tuuti donc am naa ay victoire teggee nañ mi ci kaw mbër ba taay te moom nag moom mosuñ ko teggee ci kaw mbër 3 combats 4 défaites. loolu mën a nekkee 3 combats 4 défaites. benn défaite bi de dégg naa dañ kaa dóor mu daanu jugaat daanu. di këfër mel na gis nga Gris Bordeaux bam dóoree baa ma ñoon nam doon këfër di wéy. noonu lañ ko def léegi nag xam nga Fadam problème bi mooy gis nga Birame Souleye li mu wax bu doon nit koo xamante ni yow da ngaa bëgg sa réew wala da ngaa bëgg sa réew defaru du la metti parce que Birame Souleye déggoo benn yoon mu ne dañuy dissoudre làmb ci dañuy tëj arène nationale loolu mooy xeex làmb ñoo la gën a bëgg làmb fuuf ñoo la gën a dund làmb fuuf mais bu fekkente ni Birame Souleye dañ ne làmb ji dañ koy éliminer Sénégal làmb dootul am ñëpp ay jóg jàmmaarloo moom mais moom waxul làmb dootul am de. kon xeexut làmb mais li mu wax mooy dootuñ fii parrainer benn ministre c'est parce que problème bi mooy nañ waxante dëgg fii ku fii jël sa business maa ngi koy parrainer ministre diw wala DG diw wala ndàngam diw la nga fay xalaat mooy enveloppe 10 millions wala bu 20 millions ba muy jël di la ko jox léegi enveloppe boobu noonu est-ce que ci salaire am la ko jëlee ca budget bañ ko jox moo war koo liggéeyee réew mi ci la koy tibbee di la ko jox kon nag Fadam bul ñu fontoo ñun sa yi nga nekk dañ cee nekkul ñun ñoo la gën a bëgg yow da ngay dundee làmb dundaloo làmb yow daggoo ticket làmb jëndee tisetu mbër ubbi sa gimiñ ji di critique mbër yoo xam ne ñoo la man képp nga fi nekk xuloo nga ak ñëpp nag xuloo nga ak ñëpp léegi problème bi mooy yéen bi Birame Souleye waxee loolu amoon beneen porte moo tax ma ne la mbër daal la plupart ab dof a koy doon daal du ma ne ñëpp ay dof lañ nag am na ci ñuy yeewu nekk nit mais la plupart ab dof ndax ku summeeku ñëpp sol yére yu set xeeñu seen parfum yu neex yor seen téléphone yu seer di la film nga summeeku daanaka def taatu neen di dóorante su réew ta kum dof de kon kum xelam mat dëgg du def loolu donte nag am na ci ñoom yàlla suñu borom jox na leen am xel ba bu ñuy wax ñi nga xam ne ñii ku ci mel ne Wës Jàmbaar ku ci mel ne Santa Ñing ku ci mel ne ay Tafa Mbër ñooñu yàlla ay Gris 2 yàlla may na leen mental bu set ba bu ñuy wax di nga xam ne ñii ay nit njaay lañ dana yoon ne ci milieu bi rek waaye bokkuñ ci dañ cee joox léegi ñoom bi Birame Souleye waxee loolu laa mënoon nañ ne ko léegi on est d'accord duñ leen parrainer dara dinañ leen may temps ngeen liggéey mais dimbalee leen ñu leen utal leen ñay sponsor
état bi dafa war a encadrer làmb waaye warul jël xaalis bi ñu war a liggéeyee Sénégal di ko def ci làmb ji déedéet promoteur bi moom moo war a dem démarcher ay mbërëm taxawal ay combat état bi accompagner ko forcer entreprise yi ne ci réew mi dem ci làmb ji sponsoriser ko làmb ji mën a avancer parce que rek ak luñ mën di wax làmb am na ñu ciy dund. am na ay famille yu ciy dund loolu on est d'accord. kii fuloke ay tiset bu làmb amee dina liggéey dina fuloke ay tiset ñu fay ko car bi dinañ ko jël fay ko. pompis bi dina jaay essence wala gasoil boo demee boo demee stade di nga gis maire yi ñuy teg seeni sandwich teg seeni radi teg seeni crème teg seeni ndox teg seeni gerte caaf banaan di jaay ñii yéeg si kaw tribune yi di jaay seeni café Touba si deemu Mali nangam te partage day am foofu da ngay gis gang bu toog benn waay ñëw kenn ñël mu jël 5000 na ko joxal ñëpp kooku dina am lu mu yóbbu këram là on est d'accord am na ñuy dund ci làmb mais dund googu ñuy dund ci làmb du ñu jaral suñu budget réew mi ñu jël ko di leen ko jox. xalaatuñu ko bëri na fa ay promoteurs yoo xam ne dalay leer nañ ñi yoruñ dara ministre yi fi nekkan daal jël xaalis réew mi di ko salaxee ñoo leen di jox ay millions ñuy tëggi làmb ñaata promoteur lañ fi taxal ne état bi moo nekkoon seen ginnaaw ñuy tëggi làmb pour divertir nit ñi. kon Fadam bu mu ñu fontoo ñun ñoo ko gën a xam li war a nekk ak lu warut a nekk ñoo ko gën a bëgg làmb ñoo ko gën a dund làmb ñoo ko gën a dundal làmb bu mu ñu fontoo li ko naqari nag ba léegi waxagu ko mooy Amadou Ba moomu mu jëloon bëgg ñu koo forcer naa ñu moo gën ci réew mais xool naa profil yeeg nangam ñu boole kook Amadou Ba moom mu wulli leen ba ñuy laax di jaay looloo ko naqari te mënu koo neex ci àddinaam kon nañu may suñu jàmm ñun Sénégal buñ demee bay laaj xalaat duñ ko laaj Fadam. jeune bu am bopp te conscient boo demee bay laaj xalaat doo ko laaj kalaasu Fadam geeg bu sa këccëb kon amuñu jotam 72 heures Pastef yi mu ñam nag bu ëllëgee balaa duggaat ci Pastef moom dinaa la xamal leen yor nañ ay ndaw yoo xam ne am nañ téléphone yu leer nañ am connexion bu doy te mën a wax ñii réew nañ ba dof ñii am nañ ay argument ñii jàng nañ ba am xam-xam waaw kon déjà am na loo xamante ni boo leen ko bëggee jaay da ngay indi problème booy nag moom léegi woowatuñ kenn di la yóbbu dig gendarmerie defatul justice ñoo yor suñuy 72 heures ku fi wax Ousmane Sonko ak Diomaye wala nangam wala El Malick wala nangam loolu tax ñu may la 72 heures yu saf sap ñay saaga di saaga ña lay xas di la xas ña lay teg ci sa ànd di la teg ña lay tontu ci xam-xam tontu la ci xam-xam lii la réew mi woote parce que ñun ñàkkuñu fayda de gis nga 54% bu ñu xullee ba 32% dañuy yeb yaa problème papa ñaari gang bu ñu doon xeex gang bii nekk 54 personnes bii nekk 32 personnes est-ce que gang bii nekk 54 personnes war nañoo xullee ba 32 yi di leen yeb. bu ñu amee ful la. dañ leen di noq lanu séeréer yi waxoon nag bañ fubaleeg ñoom dóor leen 4-0 ñu ne coop nañ leen ko sopp li lam bu ci wax ji soppee dañuy tas suuf si takk ngeb yi soppali ko làmb nu noq leen ni leen noqee ci élection yi